thrill of the beat. réew yu bari la fi sangandoo ñu bari ñàkk nañ seen bakkan jot na ñëpp jugandoo ku ne jéem a aar sa askan lay nuyu nekkoon noo léegi mënatuma joxe loxo ñun dañu tiit ci corona bu la dalee amuloo fa jóg yéen toog leen seen kër te moytu mbooloo. bëti fi tànk na de xanaa gisoo grand bi néew sànni. grand pardon. man la ñu woo de ah la moo xew. mais la moo xew yéen ah da ngeen may doyee. grand pardon lii nga def baaxul lii dañ koy aay. mais yow yaa waane yow yaa osé ngay laka-lay di mel ni jina xoolal man du ma sa morom est-ce que yaa ma dégg sama morom rakk nga te rakk day yem place su rakk mais mag mu toll ni man di dem di dox ji ay soxlaam nga woo ko ba mu taxaw nga naan ko ay lii nga defa lu gars yi xamal lu ma lay xamal bul ma konto te c'est la première et la dernière fois nga di ma woo di ma su waxee ñàkk fële man damaa soj fu ma neex laay ñendeeku te heure bu ma ko centré laa koy def te bu ma ñendeekoo tamit fu ma neex laa koy sànni est-ce que na may dégg. grand say sëkkat mbaa nga ci sooy wala nga ñandeeku dangaa war a jël musuwaar dugal ko si poubelle bi moo gën a koy sànni. grand feebar bi moo tax ñu koy aay. ban feebar. feebar corona. déggal mu naa ma corona bi mais xam mooy feebar bu may déglu temps yi si rajo yi si télé yi nit ñi di wax chaque jour mais xam nga yéen da ngeen a yab nit ñi quoi bala maa dee mel feebar ba kañ mais feebar bi kañ lay jeex lii ba kañ mënoo may nit ñi jàmm ngir yàlla chaque jour feebar mais jàmmal leen nit ñi moo. xanaa xamul feebar lu mu rey si ñun dafa bëri xanaa seetaanoo journal. mais dee laa dégg de non quand même dee xale bi dee la wala dee xanaa xamoo man sama dëkk maam bi ma nekkoon dee moo leen fa jëlee andi leen fii ñun dee rek lan bañ dee rek wala nag nga may am feebar bi reyaate yow dama feebar bi reyaate kon ci réew mi mais buñ bëggee mucc ci feebar bi ñun ni ñuy def. ministre de la santé dafa wax ne foo leen toll dangeen a war a set di raxasu ba mu set moo tax ñu mën a mucc si feebar bi. raxasu ba set rek bu ñu ko defee ñun danañ mucc ci feebar bi. waaw non kon suñu waa kër kenn du dee bis ni ki tey à partir d'aujourd'hui paanam ndox laay teg suñu buntu kër bu añee raxasu bu réeree raxasu bu ndekkee raxasu bala ñoo def dara raxasu bañ na ko sax ba buñ sangoo sax ba génn si douche bi dañuy raxasu buñ demee douche fu ñu munti dem dañuy raxasu bis ni ki tey set moom danaa ko def dee rek moom rek laay bañ a dégg sama àdduna waxuma naa nag feebar bi reyaate yéen nga yàlla na leen yàlla fay xas naa leen mais li ngeen ma wax vraiment yee ngeen ma quoi vraiment yee ngeen ma. grand pardon. non merci waay. ok merci waay. réew yu bari la fi sangandoo ñu bari ñàkk nañ seen bakkan jot na ñëpp jugandoo ku ne jéem a aar sa askan lay nuyu nekkoon noo léegi mënatuma joxe loxo ñun dañu tiit ci corona bu la dalee am. Comment éviter d'être contaminé par le coronavirus? Lavez-vous régulièrement les mains. Lavez-les soigneusement à l'eau et au savon, tant la paume que le dos, mais aussi entre les doigts. Comptez entre 40 et 60 secondes par lavage. Toussez ou éternuez dans le pli de votre coude et utilisez toujours des mouchoirs en papier. Jetez-les dans une poubelle fermée. Si vous êtes malade, restez chez vous. Ne vous rendez pas au travail. Évitez autant que possible de vous toucher le visage, en particulier le nez et la bouche avec les mains. Évitez les contacts rapprochés et évitez les poignées de main.